Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm feebar bii di coronavirus na muy lawee fii ci mim réew mi soxna si di Ndeye Fatou Touré daal dina ci def ab jàngat moom mooy ki jiite cabinet d'audit et de conseil PricewaterhouseCoopers moom moo nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM daal dinay xamle ne feebar bi ba mu tàmbalee fii ci biir Sénégal ba am ci lu tolloog ñaar fukki fan ak juróom benn mu daal di gis ne limu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo amoon feebar boobu ñoom ñoo ëppoon sax que ña nekk ca France Espagne ak tamit Italie wante ñu daal di gis nag ba ñu demee ba am ci lu tolloog téeméeri cas fii ci mim réew lim bi dafay faf nag di wàññeeku te boobu fekk na nag ne ci yeneen dëkk yi explosion moo ci am maanaam daal cas yu bëri nag la ñu tàmbalee di si nemmeeku moom moomu nag di soxna Ndeye Fatou Touré daal di gis kon ne réewum Sénégal dafa mel ni ne matuwaaye yu jël ngir xeex feebar boobu nag am na ci solo ndaxte dafa tax nag saa su ne ñuy nemmeeku ne seen cas yi mi ngi wàcc mu daal di xamle ne dëkk ya nekk ca France li tax sax feebar bi nag gën faa law moom mooy ne ñoom dañoo dëkk ci ay immeuble yoo xam ne daal étage yi dafa bëri te dañuy faral di jël ascenseur yoo xam ne daal ñoom ñëpp a koy bës te loolu moom mooy gën a tax ba feebar bi gën a law fii ci biir Sénégal nag immeuble yi bëri na wante nag nekkul ay immeuble yu kawe te it limu nit yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci gox ak goxaat yi bu ñu ko doon méngale ak ña dëkk ca France dafa néew mu daal di ci yokk di xam ne tamit ne frontières yi ñu tëj tax na tamit ba li ñuy tuddee ay cas importé ñu daal di koy dakkal li am ba des daal moom mooy ne su fekkente ne nag limu ñi nga xam ne ñoom ñooy am feebar bii di coronavirus wàññeekuwul njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di ne xamle ne mën nañoo dem sax ba def li ñuy tuddee confinement général maanaam daal léegi moom ku ci nekk sa kër ngay toog kenn dootul génn dem fenn autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne njiitu réew mi nag moom ko fësal samedi bi ñu weesu nag ginnaaw ba mu teewee ci bés boobu nga xam ne nag ci la camion yi fees dell ak dundu doon dem nag ci biir réew mi ngir ñu war kaa mën a séddale kon nañu jàpp ak autolikaay bii di Libération ne fu mu nekk ni moom cas communautaire yi mi ngi tàmbale di jaaxal waa Dakar ndaxte am na sax benn cas gu ñu nemmeeku fa li nga xam ne moom mooy ca Gueule Tapée autolikaay bi di Libération di ci yokk di xamle ne nag commerçant ba am feebar bii di coronavirus fële ca Louga moom de wàll na ko ci lu tolloog ñaar fukki nit ak ñeent autolikaay bi di Tribune du ñu xamal tamit ne ab commerçant moom moo ko indi tamit fa li nga xam ne de moo ko indiwaat fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Touba moom sax di commerçant bi mujjee nañu kaa indi nag fii ci biir Dakar loolu la ñu autolikaay bii di Tribune di xamal autolikaay bi di Direct News ne nag boobu fekk na ne am na ñu ñuy tuddee ay cas suspect maanaam daal ñoo xam ne dañuy laam-laamee ndax am nañu feebar beeg déet ñooñu def fu mu nekk ni ñu ngay wëndaalu ci mbedd mi la ko waral moom mooy ne am na ñenn ñoo xam ne dañu leen yóbbu woon ci ab quarantaine fa li nga xam ne nag moom mooy ca Lac Rose ñooñu def fexe nañu nag ba ñu daal di leen bàyyi ci noonu sax autolikaay bi di Direct News mi ngi ñi ciy limal ab soxna soo xam ne moom it def na kémtalaay kàttanam ba ñu daal di koy bàyyi te pourtant jeexalul sax quarantaine am kon dafa mel ni nag ne fu mu nekk ni daal danger nag moom moo am fii ci biir Sénégal autolikaay bi di waa Grand Place moom la ñu daal di fësal ci seen xët bu njëkk ndaxte ñoom la ñu gis moom mooy daal ne Sénégalais yi ñoom daal defuñu lenn ngir moytu feebar bi ñu ne sax fa li nga xam ne moom mooy ca quai de pêche bu Mbour ab gaal gu fees del ak nit yu jógee ca Guinée Conakry lañ fa daal di jël nag ña sa nekkoon ñëpp ñu yóbbu leen ci ab hôtel ga nekk ca Saly autolikaay bi di Vox Populi di xam ne tamit ne waa LONASE ñoom respecté wuñu nag li nga xam ne de moom mooy dicté yi ñu jël nag ci période gii ñu toll nii ci wàllu feebar bi di coronavirus ndaxte ñoom démb daal di nañuy ubbi seen ay agence yoo xam ne ñu bëri dañ fay faral di dajaloo agence yooyu ña nga nekk ca Médina Sicap Plateau ñu tuddee ko sax agence PLR ci wàllu séddale dund gi nga xam ne nag moom la njiitu réew mi daal di baaxee nag ñi nga xam ne daal dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndax feebar bii di coronavirus autolikaay bii di Critique mi ngi ñi xamal ne Mansour Faye moom la ñu ko dénk autolikaay bii di Le Témoin ne Mansour Faye loolu de ñi nga xam ne nag moom la ñu ko dénk daal ma ngi koy tàmbalee di indil ay jafe-jafe ndaxte daal am na coow lu bëri loo xam ne nag dafa juddu ci koppar gi nga xam ne nag dañu ko war a jël ngir fexe ba dund googu daal di yegsi ci biir réew mi ci wàllu gi ni mel sax ci biir autolikaay bii di Réew mi Quotidien Gora Khouma mi nga xam ne nag dafa jiite ab syndicat de transport moom sax ma ngay naqarlu nag yenn ci ay chauffeur yoo xam ne dañuy profité nag ci loolu daal ngir yokk seen i njëkk loolu sax moom moo tax ba waa Jamra di woo njiitu réew mi nag ngir mu daal di saytu bu baax a baax lépp lu jublu nag ci wàllu dund yooyu nga xam ne daal dañu koy séddale waa FMI ñoom nag daal di nañuy lim ci lu toll
tolloog ñaar fukk ak juróomi dëkk yoo xam ne daal lépp lu jublu nag ci seen wàllu bor dañuy xool ba xam daal naka la ñu koy oyofalee ci wàllu pay mi. wante uculikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne bu Rwanda bu Paul Kagame bokkee nag ci liste boobu Sénégal bu Macky Sall de bokku ci. uculikaay bii di Les Échos di ñëwaat ci li mu dëkk yi nga xam ne sax ñoom la waa FMI daal di baaxee li ni mel ñu ràññee ci waa Bénin, Burkina Faso, Centrafrique, Tchad, RD Congo, Gambie, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry, Libéria, Haïti, Afghanistan, Madagascar wala boog dëkk bu mel ni Mali. wante nag waa FMI ñoom kay la ñu daal di may waa Sénégal moom mooy baaxee leen nag ay crédit yoo xam ne daal mi ngi toll ci 200 milliards yu tegal juróom-benn fukk ak ñeent. lii moo nekkoon ba ci li gën a fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm.